nit moom dafa war a nite li koy wutaleeg ñooñu rek mooy nite gi yor melokaanu nit moo xam muy góor wala muy jigéen bu dee góor mu góor-góorlu niroo ak góor buy dox sax bu mu karaas yi dal yi di xoos waaye dafa war di teg yu sore pënd bi na kur ñoo xam ne góor moo jaar fii suy lekk mu bañ di ñalaabi di tibb yu dëgër te jege nga xam ne fu mu sukkoon bu ñu ñëwee ne fii góor a fi sukkoon loolu moo koy may su defante jotee bis bu ko lislaam soxlaa mu mën a taxaw waaye góor dana doon góor sax melokaan yi ma wax waaye bu taxoo ko jigéen nag léegi tey mu ñàkk ak ngóoraam day tàmbalee wax li jigéen ñi waxe di lekk li ñuy lekk di doxee ni ñuy doxe su booba bis bu ñu ko soxlaa day mel ni góor te du góor mel ni baa moom da nga ko gis mu bari dunq lool sëriwut fii sax nga am yaakaar si ne bis bu naaw jotee day naaw waaye bis bu naaw jotee du dem fenn daa yori dunq kese waaye it da nga jàpp ne loo war a sëf la ndax daa gudd ay yeel mel ni gëléem waaye bis boo yaakaaree mu sëfal la dara da nga xam ne sëf taxu koo jóg lu njariñam xanaa moo yàlla ñoo ko xam foofu nag nit waru fa dugg waxuma laa góor bokk yi góor ca góor ña gone yi fa sax dindi naa ko léegi gone yu jigéen yu bari bu fa góor rax dinaa ko góor sa góor ñu jigéen ci jigéen ña wax lañ cay teg bañ doonee gone yu ndaw kon nag loolu sëriñ bi wax lu ñëw ci jamonoom la waaye daal li gën a mat a fàttali ko moom waxam jëpp a mat a jàpp waaye bokk na ca lu waaye neex na def sukkuraat nañ ci kanam